yalla dogal na rêve bobu mu amone yalla dogal na mu réaliser wu yalla dogal tamit mu réaliser wu ci ki nga xamanteni ni ci njabotam lolu tamit lu mota sante yalla la ci bir lolu ñi melni Khadija ñoo ci bir Isaac amna ci ño xamanteni ni ñoo ci yoon bi ñi ngi ñew ndax jeexal nañ alcorane ba paré wacc nañ ba paré la leen déssé rek moy ñu gën ci taxaw ba mémoriser té gis nañ nek ñoñu ñu am temps lañu ndax 4ème collège la nek gum kon fi ak ño wara def terminal inshallah dinañ yegg fi Khadija yegg wala sax lu ko wessu ci bir lolu ñu mën ci cité ku melni Mansour Sy ku melni Issa Diallo ak ñeneen ñi nga xamantene ni ñoo ngi ci bir Isaac ñi wax yalla leen yalla fayal yalla leen yalla sam yalla leen yalla ar yalla yalla fay wajur yi nga xamanteni ñom ñoo nangu bokku kan vision bi yalla fay aussi oustaz yi nga xamanteni ni ñom ñoo nek ak ñom ci kër gi mu nek ay oustaz yo xamanteni ni fofu lañu dëkk ci bir kër gi donc lool mo gëna tax vision bi wara mëna nek manam xalé yi ñun ci suñu bop dañ leen doon yërëm parce que dañuy ñëw ci école bi jàng ci mais heure buñu waccé touti lañuy dalu rek buñ ñibé ci kër ke fa oustaz yi enchaîné ak ñom digé lu ndaw lañ ci nelaw ñu enchaîné ak ñom ci alcorane bu yalla dogel démé ba affaire bi gëna dëgër mu jigi monsieur kan dafa sax détaché ñi nga xamanténi ni alcorane bi mom mo leen gëna yittel ba nga xamanténi ni ñom mom guddé ba jëk ci lool rek lañ nek bokk ak kër ya shayda yi leen di jangal ak oustaz yi leen di jangal ba nga xamanteni ni resultat yi am ni ñong ko ci am kon nak dañuy jox cadeau gi Khadija ismi Khadija Khan ata'allamu fi madrasati Izzat bidari mahdar nurul huda al aba wal ummahat as-sadat was sayyadat wa duyufuna al kiram uridu an aqrabu ilayhi ma tayassarani min al qur'an al karim السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ñun li lañu am alquran
mo bëggon ñepp ñu taxaw ñu sargal alquran parce que bisu alquran la ku amul lenen ludul alquran amo dara alquran aduna alquran alakhirah aljana li lay gëna yob ci sa place bu gëna tawé alquran la iqra warqa kama kunta turattil fi dunya jangal nga ye comme ni nga don jangé ci aduna lan moko mëna alquran may ni ñaan ñu ñepp ñu taxaw ñu sargal ki ni nga xamni même année mokal na alquran même année amna bagam takbir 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 allahu akbar allahu akbar allahu akbar allah jerejeuf jeregen jeuf jerejeuf oustaz xol bi mo toy xol bi mo toy ci alquran machallah li sante yalla bu baakha baax la parce que amna ay nit yo xamanteni ñom ñoy bokk generation lenen mom mo len mëna daane lenen mo len di joylo waye ko alquran di toyel sa xol ci at bi mu am ni nga xamne lolou mo ta sante yalla suko defé ñu wéyal borom xalé yi lañu wara jox sen dampay ñi woowat soxna kan mu ñew jégué rakam khadija ñi wo mansour oumar si ay bu baax ñi ay xalé yu am jëm lañu xalé yu jarañé lañ né nañ boy ñé ñéwal ko bokkal alquran ñi ñoo jarañé mo mo jafé li neex na de ya ndamuy wajur yi li neex na ci xol li sedd na xol ma sha Allah bu deg becc ak yañ ci sen wet di len encadrer li yombul tatu len len bu baax monsieur kan ñong lay xaar vraiment bu ñepp doon xaar yalla fayna len li ngeen di lebal xalé yi li ngeen di lebal wajuru ndogo yi yalla fayna len ko aussi ci seeni njabot ma sha Allah li neex la ci xol li dara fayuko fogna tay wajuru yi sacrifice yi ngeen doon def yeb yeen ang koy jerejeuf madame Camara rafetna assalamu alaykum bandirabe ndaro bi men e windere tv ay adiarama odo ñelawma ko ñelawma conférence religieuse mo ngandu daaw hitande fof école institut scolaire Abdourahmane Kan na wadadum e der lewru kork école ko école mo ngandu daaw qur'an na jangine do français na jangine do dum tekki lewru kork fof wonat occasion parents d'élèves di mbadé invité pour ngara kédo ko bibé mumen kessi jangoudé e hitande heko ay école min mi halidum nani mi boyi e écologie he parce que mi wadi hen non joni kono badoy duubi nogas mi rewé écologie kewdi kono ko njimé odo école ko mi yani dum hay nokku ko sabi dum ko woni jom école monsieur Kan Malik Oly Kan ko neddo mo ganduda o boyi e système he o jangini ko professeur de mathématiques kono kadi o woni surveillant général et école mawdo kono o yihi ha ender o wadi démissionné o wi ko sabi démission mako ko éducation mo yidio e no yidiri qur'an jangire e leydi heni o yirani dum non e écologie surtout écologie française di nden non woni o ari o uddite école hore mako o wi école ko école mo ganduda o yit dañde ko wiyete ko élève hafiz wala étudiant hafiz woni mo ganduda o doye mum dañde bac nawda didi di fof wonan mo ganduda o nana titre bachelier kono kadi nana titre hafiz te hande mi sikku won ko tawada hen won be ganduda be ko do nati do mbadi CI mumen rawane wala rawande ya gile 2020 won hen mo ganduda o dañi bac mum bac S en plus mais aussi guñima qur'an
battengalu non na desi satude seda wana hunde ne ganduda ne ko hunde webde parce que enen fof eden gandi sa yidi ko way non awa dum dande no jidirda ni e ekoloji men public di parce que ton so ni hay soné arab na jangire ton wala qur'an na jangire ton e elementaire he totta ke daraja modum fota tottede o dum don takki dum do ko école privée rek mbawda dande dum e der dum don aussi ko ko namni mbada hen nafore no fewi no fewi no fewi sabu pour élève o wawa dande bac wona kadi hafiz il faut ko nawda dididi waxtuji tottata français di taw ko o don waxtu o tottata qur'an o e pour dum don ko buri hen hewde ko sukabe be ganduda be ko ko batta ko wiyete ko internat internat woni be ganduda be jinnabe mem ko ko gaddu dum en desne dum monsieur kan gonde gal goni galle monsieur kan no ngurde makko don e der galle hen no ngurde besngu makko dum don non firtu ko courant yobete ndiyam yobete ko don jomumen nyamata ko don jarata ko don buftato e ko nande hen don tiafrato e ko nande hen so wana taske e korite sukabe potata dum don non ko ko namni nafore no fewi no fewi no fewi te ekoloji kewdi hen gona hebbe subvention etat dum don taki sona ko parents di njobata ko ko heddi ko kam no musi soni ko gonga Allah halete e ko mbassinto mi rendo go woni joni min mi wiwon ko mi professeur d'anglais mbadan jangina au CM Fermassar 2 ton gonmi actuellement te mi boy e system he mi wiwon mi wadi hen ko kono badoy dubi nogas mais ko njimi woni kala do min meedi janginde woni français mum parce que min ko français et anglais jangintumi kala do min meedi janginde woni français woni anglais woni mathématiques min yi bebe ganduda be ko sukabe adori be qur'ana njihe ha njofni so ngaddama ko min jangini be fo be pamat te kadi be gonat sukabe nehibe be ganduda be nedi mabbe don tan haadi dum don taki mbada wasyo hora mbada wasyo yebobe men be ganda ko Allah wi qur'an ko ko dum don tan qur'an o foti ardade e suko so sakkima ko ari fof ma faw hen suko ma andu dine mum ma andu poddo wonde yummu ma andu gejum bamum wedum baba e ko nande e ko nande hen te ko yida e qur'an o e français o aussi jomum ma yettoy ton inshallah.